Salam sama gars yi salaam samay mbokki éleveur j'espère que yéen a ngi ci jàmm tey astuce bi ñu leen andi mooy xorompolle njëriñ gi mu am ci santé pigeon yi ak seen traitement. dinañ leen wax njëriñ gi xorompolle am ci pigeon ak nan nga koy jëfandikoo comme remède naturel sans nga dépenser xaalis bu bari. balaa maa ñëw ci loolu aimer abonner partager. fi ñuy njëkkee mooy njëriñ gi xorompolle am ci santé pigeon yi xorompolle dana tax pigeon dootul am toxine ci yaramam dana tax tamit dootul am microbe ci yaramam te anti-diarrhée la en même temps dana tax seen gis-gis day gën a leer te jamono yi hivernage da leen di réchauffer. mën nañ ko utiliser tamit comme traitement maladie respiratoire lu ci mel ni asthme stimulant naturel la encore ci immunité pigeon yi mooy tax ba duñ mën a contracter ay maladies dinañ mën a résister feebar yu bari. xorompolle day éliminer virus parasite champignon ak bactéries te day activer immunité pigeon yi tamit dañuy mën a résister ba ñu mën a jàkkaarloo ak yenn feebar yi. day prévenir tamit trouble digestif yi maanaam pigeon yi dina mën a reesal li muy lekk sans problème. day tax pigeon yi am appétit encore. wala bi dana tax say pigeon day bëgg lekk te aussi day renforcer seen xel surtout ci pigeon voyageurs yi. te xorompolle tamit analgésique naturel la te efficace maanaam mooy genre médicament yoo xam ne day tax pigeon bi dootul yëg mettit ci yaramam. xorompolle dafa baax lool ci pigeon boo xam ne day naaw ay waxtu lu ci mel ni pigeon yi nga xam ne dañuy def course. te day tax pigeon yi duñu gaaw a sonn te encore day stimuler circulation sanguine day tax seen deret gën a gaaw a dox day active. dana tax tamit pigeon yi gën a fertile te day tax ñu gën a mën a produire. xorompolle bi dana gën a dëgëral seen yax tamit te day protéger seen intestin foie te encore dina leen protéger ci ay feebar yu bari. li ci des nag mooy nan la ñuy utiliser xorompolle bi. xorompolle bi mën nañ ko utiliser ci façon yu bari par exemple bi ci njëkk mën nga jël xorompolle bi nga def ko ci abreuvoir pigeon yi maanaam fi ñuy naane wala nga jël bopp xorompolle bi nga dagg ci bopp xorompolle yi nga baxal ko pendant 1 heure de temps nga koy jox pigeon yi 1 fois par semaine. wala bi ci des nga jël bu fekkee am nga loo pesé nga jël 200 grammes xorompolle nga baxal nga def ci 1 litre d'eau nga baxal ko pendant 15 minutes nga bàyyi mu reposer wu 5 minutes nga dolli ci 5 litres d'eau encore nga jox ko pigeon yi loolu moom boo ko defee incha allah di nga gis résultat bu soobee yàlla. dosage bi warul ëpp nag bu ëppee rek mën na andi effet secondaire ci pigeon yi veillez à ce que dosage bi bañ a ëpp. bul fàtte abonné bës cloche bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.